nit ci boppam. yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi lépp. bureau bi fi ne kii kenn mësu ko fee wat kon nag ku mu joxoñ ànd ak moom ah duñ ko bañ a jàppale ndax moo sama rakk la ma ngi ci dëkk bi di liggéey lu ne indi na ko fi ci dëkk bi nag. macha allah. andi na fi loo ko jox. ak lu ko kii jox. waaw ak li ñu wax non yenn saa yi day def lu baax xam ba pare rek yóbbaale ma. kii la kenn mënul fay. jërëjëf baax na jërëjëf kii la kenn mënul fay. kii moom. dama ni ko bi nga duggee. da fekk mu metti lool. te ba gi léegi teggi woo. nañu ànd eggandoo rek incha allah. incha allah incha allah. te dama ne ko nag dañuy egg de bu ci am xel ñaar. incha allah dañuy egg ci kàttanu yàlla. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal mottali yéene. moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo ko sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko nangoo liggéey te bu nite jubal jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba internet la suñu suba ngir mottali sa yéene fale lañu jubal wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko Xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg. yàlla mi nga xam ni moo moom jàmm yal na ko def ci yéen defal ko bépp boppal bu mën a doon ñoo ngi leen di dalal te dina wax sunu tawati dëkk ci sunu wàll bu dee beneen wàll bi am na ñeneen ñu ko moom ñun ñoo ngi lay tawat suñu wàllu jumaa dina tawat suñu wàlli daara ndax dañ ci yëngu am na ay daara yu fi nekk bëgg ndimbal jumaa ji ña ngi fi ci wax dëgg yàlla soxla nañ ci ndimbal bu baax a baax kon bu ko defee ci loolu ñu ngi leen koy tawat Xalifa ah lépp lu mën a nekk rek kooku daal la ñu mën a yem te defal leen ñaan wàllu daara yi lott nañ ci ay daaraa ngi fi bëgg ndimbal man nag daara ak jàkka amul ku ma ci ruusa ñaan kaay defal kaay sangu kaay lekk kaay naan ko képp ku la ko wax dafa ànd ak yow ndax lu fi waay def nekkul lu réer te yaakaar naa lépp lu waay di def mu dawal ko ngir ëllëg moo gën ci yow kon loolu duñ ci ruusa woo kenn yor nañu ay daara bëgg nañu ku ñu dimbali yor nañu jàkka bëgg nañ ci ku ci dimbali muy jumaa ji kon Xalifa yal na yàlla defal la ndam yal na yàlla defal la ndam ak képp koo àndal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu def paate fàllak ak naasi alam nasra salaatul fatihi àlla leen la fay mais ñëpp ne am ni allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna wa idha shi'ta sawala wa salli ala sayyidina. waaw asalaamaaleykum mbokk yi mbokki Panal su ma waxee Panal dama naan commune bi maa ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant
di jiital ci nuyoo bi Mbaye Sy Sarr di sama mag di borom dëkk bi di ci teg ki nga xamante ni si moom moo di imam Babacar Diop di sama xarit di nuyu président Khalifa Ababacar Sall ak délégation bi mu àndal di nuyu sama xarit monsieur le maire sama grand frère ñi seq lu ne maa ngi koy nuyu di nuyu aussi sama frère Balla Sarr nekk responsable boo xamante ni si kenn du ko naatable sànq rek ñu ngi koy wax donc depuis ma xàmmee ba léegi nekk ci politique di ànd ak moom musuma fàttaliku fu mu perte ci élection te loolu vraiment dama ci fier tey nag da ngeen a ñëw ci dëkk ba nga xamante ni si dëkk bu leen sopp la dëkk ba nga xamante ni si dëkk bu am histoire la ci fànn yépp rawatina fànn politique département gee ngi neew électorat panal bokk na ci électorat bu ñu gën a respecté ki la bokk kon loolu yaakaar naa bu ngeen fi ñëwee ñun dañ ciy am contentement pour jàppale leen man nag maa ngi wax en tant que responsable des jeunes di wax ni Khalifa Ababacar Sall ñi ngi ñaan li nga xamante ni si yaa ngi koy yuutu muy président de la république yal na yàlla def ko te ñu ngi ciy am yaakaar bu baax a baax a baax parce que man personnellement maa ngi lay suivre ba si sa page Facebook bi maa ngi koy suivre donc information yëpp maa ngi koy am te li may gis dafa dal sama xel à chaque fois su ma ko gisee damay kontaan sama xel dafay dal parce que maa ngi suivre sa tournée yëpp maa ngi koy suivre fii aussi dina xamal ni na fi sa xel dal parce que da ngaa ñëw fi nga war a ñëw da ngaa àndal ñi nga war a àndal da ngaa àndal ñi fi mën kon loolu yaakaar naa ni ñëpp dañ ci kontaan. am na ko ci yomb waaye loolu am na solo de. fii nag yàlla dogal na macha allah jeunesse bu takku moom moo fi nekk te jeunesse bi yàlla dogal na am nañu entente je parle sous le contrôle du monsieur le maire. donc actuellement où nous sommes nañ ci activité nawetaan ba démb rek joué nañ match te coordination boobu yëpp ñu ngi ko seqal ak maire benn histoire amul benn coow amu fi yaakaar naa loolu jeunesse yu ànd ñoom ñoo ko man mais keneen mënu ko te loolu rek yaakaar naa message la di la wax ni daal désormais fii jàppal ni yow yaa ko moom te incha allah lépp loo xam ni mën nañ ko pour nga am ndam incha allah dañ ko def combat bi sax def nañ ko bu yàgg mais xanaa dañuy gën a làbbali rek parce que comme gis nañ ne tey suñu xel gën na dal. di dalal gan yi di leen wax bismillah di am kontaante ci yéen ak mbégte mu rëy ndax président bu ne yi bari nañ waaye nag di bëgg président jël sa oto dox ba ci suñu penc mi c'est la première fois ñu ngi koy doog a am. tàcc leen loolu. moo tax suñu xel dal na bu baax di nuyu monsieur le maire di nuyu sama xarit sama soppe ak soyentam Ami Ndiaye di nuyu sama rak sama xarit sama lépp muy monsieur Balla Sarr fii ku fi indi rek ñun suñu xel day dal ci yow ndax ñun Balla rek lañ xam Balla la ñuy tiitaroo Balla la ñuy sagoo kon nag ku fi Balla indi rek baye boo nga xam ne yow sa xel dana dal ñun jigéen ñi nag am nañ luñ jooytu ndax ñun ba ñu dalee voté ba nëga ni si ànd ak Balla Sarr ca Ablaye Wade ba léegi fii ci bureau Balla Sarr at mu ne moo fi gagné élection yu fi am Balla ko gagné ci bureau moo ko fi gagné 100% te incha allah rabbi nam ko daan defee nu ko raw la koy defee waat bu soobee yàlla jigéen ñi nag groupement yaa ngi fi kayit yaa ngi fi yëpp leer na waaye ñun financement groupement musuñu ko am fii ci Panel Thiarène musuñu ko am Khalifa Ababacar Sall ñi ngi lay ñaanal ci kattanu yàlla ak mbaaxam li nga yóotu yal nang ci jot teewul jig la bu boobaa na nga geesu jigéen ñi ngi ci sa gannaaw tey ba ëllëg waaye jigéen ñi ñoom soxla nañ ndimbal ndax machine wal rek daf ñoo tëkku ñu ko may tënañu suñu kayiti groupement libar na mënuñoo fexe ba am financement lenn loo xamante ne bii lu ñu fiy joxe la mu yegsi ci ñun tënañu ñun nag ñi ngi ci sa gannaaw danañ la wateel 100% na bus bu yàlla defee élection yi jàll na nga xam ne fii ci Panel fi lañ waxee woon ak yow na nga ñu fi fekkaat sargal ñu liñ la doon jooytu nga dimbale ñu ci te yàlla kese tax. jërëjëf
waaye nag mënuñu cee ñàkk a wax ndax li ñu am moo rëy le président Ababacar ñëw ba fii ci pencum Panel Thiarène seet si leen lu rëy la man de rëy na ci man parce que bëggoon nañ ko am daawuñu yomb dañ daan jaar rek ci tali bi ñun dañu fi jaar dem Kaffrine ah kon bu duggee ba ci biir penc mi tey def na lu rëy kontaan nañ bu baax a baax comme li ma wax nag mooy li am Panel Thiarène nag ñu ci ginnaaw Khalifa Ababacar parce que dañoo xool ni candidat yëpp benn par benn dañoo jàng dafuñu tëbuñu rek ànd ak Babacar Khalifa Ababacar président non non dañoo xool candidat yi ku nekk ñu xool sa profil xool bu baax parce que am réew nag kenn du ko jox ko xamul état am réew doo làmbat di ko jox ma ni xoolal euphorie bi kër ji bu mu la nax ba nga jox réew mi koo xam ne waru koo yore bala ngaa def ñaari at réew ci ko réew da nga koy jox kenn xam ne xam na état te ko xam Khalifa Ababacar Sall xam ni ko yoroo ci suuf keppaaru parti socialiste ah yow xam nga état kenn du la jàngal état parce que da ngaa def formation da nga am maison du parti jàng politique jàng état xam état te ku ne xam na fi mu jaar heure bi sax xëy na loolu ñu ko laloon noonu pour kii ko waaye kon heure bi sax waxuñu ko kon est-ce que 2019 rek président waaye dañ ko lal ci suuf loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko jot ñu ciy yàgg donc loolu moom yaakaar naa ni xëy na aussi lii lay yàlla dafa ñu jotagul woon mi ngi doog a jot xëy na yàlla da koy doog a tudd parce que bu ñu bëggee lu tuddagul aussi day métti yaakaar naa da koy doog a tudd te incha allah le soir du 25 février ah incha allah daañu dégg Khalifa Ababacar Sall ca kaw parce que nag daañu ñëw de nit ñi daañu ñëw de xaaral ba pare naa si jàll nga xool gars yi doofuñu xam nañu kan mooy président ak kan moo dul président doofuñu de ak ñu xàmmee ku mën a yor réew ak ku ko mënta yor mën nañu coow nii rek mais bu ñu paree parrainage le président dana jot ñu bare ñu koy jot ah ñun kon ñoo ngi ñëw parce que xam nañu moom mii ñi fi nekk moo ci tane moo leen man fuuf comme kan nga koy tekkaleel ñenn ñi duñu ñëw ñenn ñi bàyyi nañ leen ñenn ñi tànn moom la yàlla xam doy na ah kon moo fi nekk kon il faut ne ñu xam ni ki fi nekk moom la fi yàlla teg boobu yàlla da ko fi teg ba pare parce que boo xoolee statistiques yi xool profilu candidat yi mais kan ngay jox réew mi attention attention réew kenn du ko fooyee réew c'est très important gis nga ay mer ak ay xadar yi nga jox réew borom xadar muy réew xadar yoru ko c'est de la diplomatie dal ak yar ak tey te xam nga ni kii koo xool xam ni yar bi nekk ci boom ak dalam ak teyam ak taalibe mbokki panel ñoo ngi leen di nuyu ci teeru bi ngeen ñu teertu na suñu président Khalifa Ababacar Sall président ñi ngi lay dalal fii ci panel yaag délégation bi nga àndal ñëw nga fuñ la yàkkamtee woon ñëw nga fuñ la bëggoon a gisee namm wolof day wax ne namm koo mas a gis waaye bu dul loolu dañuy wax ne ñëw nga fuñ la nammee kon bu liggéey boo leen wanee gannaaw ñu namm la jaa yàlla jooj yi taxaw tiim la noonu yàgg na maa dégg muy wax ne Khalifa dama ko bëgg ci sama xol sama soppale bi nga wàccee moom nga njëkk a jox loxo moo xante yow ci loolu dama jàpp ne directeur li mu wax nii ku xam Balla xam tund Panel xam ne commune Panel bureau Panel Thiarène kenn mus koo gañe ko dul Balla déggoog ay dëkkam safoog ay bokkam looloo ko may loolu am nag dal am nag teey am na yar ca tegginu na looloo nu boole ñuy wax ne comme kàddu yi du gudd Khalifa bi ngay waxee dama ne la Panel foofu ngay ubbee département bi la seule commune dans la région de Kaolack parmi les 42 communes commune Panel nga ci mën a téye muy taxaw Sénégal fii nga moom am na ko seede ci yow ne ay njariñ ay yéene keroog bi ma njëkkee gisee yow ci mairie Dakar ngay am loo ma jox dama gàntu nga ne ma dimbale ma carburant la ma gàntu nga ne ma dimbale ma may la maa war a bay sama tool ya ba pare jox la ko nga def ko ci li ngay def ngir bis boo ci jotee ci réew mi danañ ci jot suñu kër comme ñëpp nga ne incha allah
ab Tijaan nag buy wax ak yow ba ne barkeb sëñ Babacar Sy loolu àgg na ca barkeb sëñ Babacar Sy la wax. ñëw nga ci ëtt boo xam ne dañuy wax ne ëttu sëñ Babacar Sy la ndax sëñ Babacar Sy dong lañ safoo muy Panel Thiarène ngay xalifa Ababacar ñu tuddal la sëñ Babacar Sy kon ñëw nga sa dëkk wasalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf monsieur le maire tàcc leen ko bu baax a baax. président Khalifa Ababacar Sall. et dégguma dara waay. waaw jërëjëf. merci beaucoup. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyoo di gërëm ak a sant ci teeru bi condition yi ngeen xam ne moom lañu ngeen ñu teeru moo tax chef de village yi ñu lay nuyu di la sant di la gërëm di la ñaan parce que li nga ñu digal sànq li nga ñu wax sànq dañ ci bëgg mais surtout dañ ci sant yàlla imam ñu ngi lay ziar ziar bu sell ñu ngi lay ziaru taalibe ak mbokku daara di la gërëm di la sant ci ñaanal yi di wax nag ne fa nga daanale foofa daara ji nga wax nga daara ak école ak formation mooy réew dañu war jox même dignité daara ak école tubaab kenn warul suufeel daara parce que nag suñu réew mu neex mu naqadi néewu ñu gëm yàlla lañu muy jullit muy catholique ñëpp dañu gëm yàlla te la ñuy jàngale mooy luy dañuy wax nit ki sa digganteeg sa borom ba pare sooga la wax nag sa digganteeg say morom daara ñaar yooyu la boole gis nga suñu bëggee xel yi changé suñu bëggee xol yi dal ñëpp dañ ne nañu jàngale waaw war nañu gën a xoolaat njàng mi ak njàngale mi mais ñaari yëf lañ ci war boole ba ci ñett benn bi il faut que nit ñi xam diine il faut que nit ñi bëgg a diine il faut que seen xol toj ci diine bi ci tegu mooy daara yi léegi ni muy demee ñun dañ leen ciy ndokkeel parce que daara yi léegi dootul rek jàng alxuraan da ngeen di jàngal nit ñi àdduna da ngeen di jàngal nit ñi métier moo tax day ñun li ñu gëm mooy suñu yàlla joxe réew mi te dañ ñu ko jox sax incha allah daara danañ ko màggal danañ ko safoo daañ ko jox place am parce que loolu la ñu gëm muy daara muy enseignement privé catholique muy yëpp lépp luy jàngale diine gis nga nit ki am diine kenn du ko këf nit ki xam yàlla xam boppam kenn du ko këf moo tax li nga fi wax ñun lu ñu safoo la lu ñu partagé yow jàkk ji nag suñu bosa man nag dama dul politicien buy digaate Cheikh am lu ma déey mais li ma déey du moom moo koy def man mi maa koy def incha allah daf ko bëggoon def ne man maa koy def incha allah dinaa ci waxa nag moom ñu xool nuñ koy mottalee mais yéene ji moom mi ngi fi may wax nag waa dëkk bi ñëw nañ fi tey ci délégation boo xam ne dañuy dox mbokk li ngeen def sax da ngeen ñu teral rek parce que du lii moo doon solo daje bi xam na ko mi ngi ree te li ci neex mooy plateforme coalition bi nga xam ne ñoo leen seet si du taxawu Sénégal rek responsable LD ngi ni toog yeneen responsable parti ngi fi Sénégal gépp ñoo dajaloo fas yéene ànd ak ñun pour ñu dem liggéeyal réew mi du sàkku nguur de du wut nguur du bëgg nguuru mais bëgg liggéeyal réew mi loolu mooy yéene ji yàlla na ko yàlla mottali Cissé madame le maire jërëjëf liñ la seede lu rafet la te looloo am solo dëkk ci dëkk
di liggéeyal waa dëkk bi ba ñu nangu ko ràññee ko sant yàlla la en tout cas ñu ngi lay félicité ci loolu. Ali Koura mii nag waa Jolof la doomu Daouda Sow la kii nag yéen ñiy wax Serigne Babacar ñun ñëpp moo ñu dàq jàng alxuraan wante ñun ñëpp ko gën ku xam Serigne Babacar xam nga Serigne Mamadou Serigne Mamadou moo jàngal doomu Serigne Babacar doomu Mamadou la waaw mi ngi tudd Sidi Ahmed Lo Mamadou mooy bàyyam donc fa mu meññee fu baax la wante ñun ñoo ko tale ak nag sama doom yii ñu àndal ñii ñëpp ngeen gis nag ak seen li na tekki seen i mbaxana samay doom lañu xale yi ma di leen seedeel xam nga lu tax ma di leen di tudd ak a xool 2009 ba léegi xool leen ni de ak seen i casquette de ñu judduwuñu woon 2009 ba léegi ñu ne xale yi ñoo ànd ñii kii di wax ak ñii ñëpp toog loolu mooy àndawu taxaw Sénégal li mu tudd ci léegi Cheikh ak doyen Diofène ñun àndu démb la ànd gu sax la ànd gu dëggu la ànd gu wóor la mais àndu jullit la ak gëm yàlla ak gor moo tax ñëw fii bëgg naa trop parce que kii dañ ko ameel bor gis nga li ngeen wax ci Balla ana Balla Balla la ñëpp di tagg Balla kenn du yow yal na la lafal cat yal na la yàlla lafal cat parce que liñ koy seedeel dafa rafet loolu ku nekkul ak say mbokk ku déggoowul ak say mbokk ku liggéeyulul say mbokk doo am li mu am yal na la yàlla saxal ci loolu mais ñu mel ni yow on les pose en exemple jàngalekat nga loolu rek dafa am solo li tax say mbokk wóolu la kii la yow yaa ko liggéey en tout cas sache qu'on est très très fiers de toi on est reconnaissant te ànd bi nag eggaguñ de te ñun ñëpp a yeggandoo incha allah moo wax rek ni dëkk bi ñuy ñëw sànq fële dañu fi ñu jókkee léegi dañu wax waxu courant fii naam yàlla ngi leen di suturaal mais li fi manqué suñu jigéen di le anamu waaw Ndeye a été une bonne porte-parole da nga taxañ lépp mais dëgg rek nga wax xam nga da nga am kerte da nga ni yéen def ngeen li ngeen war def ñun ñuy ñoo war def nag li ñu war def parce que yéen seen soxla seeni bëgg-bëgg seen mën-mën war nañ ko gën a yokk war nañ ko faj war nañ ci taxaw man nag ñi ma jàngal politique jàngaluñ ma digaate xam nga lu tax mënu ma digaate kii moo tax te fii sama dëkk bëgg naa fi dellu si li may jël engagement nag mooy yàlla danañu may président de la république boobaa ngeen xam ne lépp dëgg la parce que danaa dellu si fii ci kàttanam te suñ fi ñëwee nag boobaa ngeen xam ne yéen a ko liggéey te nit ki nag loo liggéey gis ci sa bopp jëriñu loolu am solo maa ngi gërëm ñëpp parce que dañ ni bu kenn guddal te maa ngi bëgg a guddal mi ngi may xool rek daf ma rus mais vraiment les jeunes bravo à vous li ngeen wax dëgg la gis nga réew mi ku ko bëgg a defar dana fullaal xale yi dana dooleel xale yi dana liggéeyal xale yi mais surtout dana liggéey ak xale yi bu leen nangu Khalifa Sall ak keneen ñëw fii di leen raconter des cracks yéen seen dëkk bi yéen a ma gën a xam li fi am yéen a ma gën a xam li fi problème suñu yoree réew mi fas yéene ko liggéey suñ leen ko joxee yéen fii Paner gii lu fi problème yéen a ko mën defar parce que di ngeen ko defar parce que xam ngeen ko di ngeen ko defar parce que bëgg ngeen ko di ngeen ko defar parce que yéene ngeen ko seen bopp mais di ngeen ko defar parce que yéen a koy jëriñoo et c'est cette nouvelle gouvernance là ñun la ñuy prôner ce qu'on appelle la décentralisation et la déconcentration delloo lépp ci nit ñi comme ne ko Senghor daan defee maa ngi leen di gërëm leen sant. ay ca mu ngi noonu di leen fàttali parrainage bi bu leen ko fàttee président Khalifa Ababacar Sall la ay ndawam dinañ fi ñëw dinañ fi ñëw liggéey ci yéen kon da ngeen téye seen pièce d'identité s'il vous plaît. loolu moo waral parrainage bi
waaw fiche président Khalifa Ababacar Sall nag mooy numéro 7 kon nag ngeen góorgóorlu ci bu baax bu fi kenn ñëw naan leen jox leen ma sa carte d'identité waaw fiche boo amul 7 rek xam leen ni Khalifa moomu ko 7 mooy juróom-ñaar fiche boo leen gisul juróom-ñaar wala ñu bind ci 7 bu leen ko laal. xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg moom réew mi la bëgg bëgg Sénégal Khalifa lay bëgg président day oyof de président day am ak taalibe de président day oyof président day am ak taalibe nii rek de dama la ne Khalifa Sall day dafa nii rek de jàlloon day dem ñun jàll kon ñu ngi leen di sant baax ndax ñëw ngeen li tax ma ne toogal ma ñaanal leen nag barab bi de wax dëgg ñun defuñu ko de waaye nag mag ñi ñoo ko def mag ñi ñoo daan def fu buur dee dem day ñëw fi ñoom di ñaanal leen xam nga daa nga dégg pencum njare njare daa nga ko dégg waaw barabu ñaanukaay la woon bu ci nun ci mag ñi la woon ñu bëgg nag ñu defal leen ñaan yàlla mi nga xam ne mooy ñoddi li ñuy ñoddi mu yombalal leen ko ba ngeen jot ci dee leen wax amiin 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 nee leen Khalifa yal na ko yàlla def président yal na ko yàlla def président yal na ko yàlla def président jërëjëf waay nit ki lan mu bëgg lay ñaan saa fa nga koy ñaane yàlla mën naa def barke ca làmmeñ wax la ilaha illallah boobu sërite de dafa gën ci sërite yi sërite bi yàlla bëgg mënul amuñu dara daw nañ ba dee ñu ngi wax dëgg ba nañ doon def ñu ngi doon def toog yaa ñu ko jaral su doon keneen ñu wàcc yàlla la yàlla may ndam yàlla ko ko ndam dina ko war a jël su ko jëlee meer bi ñu seetaan xalaatu ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Khalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Khalifa ci xool dara xaju fa non Khalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nite jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Khalifa ci xool dara xaju fa non Khalifa ci xool dara fayu ko waaw Khalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ